bëgg nañu jàmm tekkiwul ni nag dañuy nangu lu ne de ku ñu xam-xam ne mën nañu xeex ku mën a taxaw jàkkaarloog buur ay ati at ñëpp xam nañu mën nañu xeex kon ñu ngi arastu ñu ngi wax ak candidat yëpp ces attaques nauséabondes ces boules puantes nañ ko bàyyi Sénégal jàmm bi xaj Amadou Ba a tout fait pour que Macky Diomaye ñu bañ a génn kaso tout fait parce que lii la ragaloon il a tout fait et depuis quelques années toutes les attaques contre ma personne Amadou Ba moo ne ci gannaaw ñi muy binduloo ay livre ñuy saaga di attaquer ma vie privée ñi muy yónni ci média yi la différence entre nous c'est parce que moi je suis un homme quand je me bats avec quelqu'un je me mets en face de toi je te dis ce que j'ai appris comme lii c'est un dernier avertissement c'est un dernier avertissement nee naa ñoo nekkoon impôt domaine xam nañu xam na toog pendant qu'il est temps na wër dem daagu waxtaan ak Sénégalais yi buñ ko wóoree jox ko waaye gëm naa ne Sénégalais yi ñu jox réew mi un fonctionnaire multimilliardaire pas possible kon bi ñoo na li ma defante près je suis venu vous confier mon petit frère kii sama rakk la sama xarit la kii attan na Sénégal kii attan na Afrique man maa xam Bassirou Diomaye on a travaillé pendant des années li ma leen waxoon ci vidéo bi génn rek on ne peut pas avoir mieux que cet homme-là waxam bëriwul waxam néew na jëf ci bëri na je connais Bassirou Diomaye c'est pourquoi je l'ai choisi kon le combat que nous avons entamé depuis des années fii Bignona la ñu am nos premières victoires fii dañu am nos premières victoires la première commune bu ñu gagné au Sénégal en 2017 c'est la commune de Balikor ici dans le département de Bignona kon cette première victoire qu'on a démarrée à Balikor c'est celle-là qu'on va achever le 24 mars par une victoire finale sur toute l'étendue du territoire et dans la diaspora par une victoire au premier tour du candidat Bassirou Diomaye Faye. Je vous remercie.